waa Modou Fall tey ji ñëpp bég nañu te xol yëpp féex nañu ndax daayira Secours la Touba Palen danoo ñëw sëriñ seen ndigal yëkkati fukki nag jox ko gaa ñii di daayira Secours la bi jëluñu baatub laa ilaaha illallaah bi di ko fowe wala ñu koy mbuboo ña ngi koy dajale aw ñaq di ko yóbbul Cheikh Fall mi nga xamante ni sama borom yi aji bind ji moo jël baatub laa ilaaha illallaah teg ko ci loxoom xam nga ne lii ngal gaañi bi nga ñëwee ci kër sëñ bi taalibi sëñ bi xadi yi lan ko doon bakke mooy doolay Baay Fall seen ndigal moo waral may wax gaañi ni leen coow li mën naa bari lool ku nekk di bàkk sa baay dara ko yaay bàyyi góor ñi waaye saa boo tëddee sab lal njëge naay sa loxo bii di nga xam ne bu ne bàyyi góor ñi Cheikh Fall borom ndigal moo ko moom dama ne ñu jëlee si ñëpp doomi sëñ ndigal lan loolu la ni bañ a dégg te faaw lañu ko bañ a dégg ku ko bañ a dégg jëfal li mu jëf ma wax la li ma ko wax soo jëfal li mu jëf du ma la wax li ma ko wax ci loolu lay Cheikh Fall góor la gaynde la garmi la bete bete la loo wax ci daayira Secours la bi bisimilah Touba Palen comme ni nga ko waxee rek te woon nañ fi daaw indi wuñ ko teewaat nañ ren si Cheikh Fall borom digal moom xorondom la lu ñëw rek da koy yan yóbbu na ngeen siy démb la fi indi juróom-benni nag tey jii te njëkkoon na koo def tey jii mu indiwaat lu toll nii kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi dolli ko wér mboolem koo xam ne kii rek Baye Fall nga yaa ngi dund maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina waaye ñu ngi sant mboolem koo xam ne kii rek yaa ngi woon ci liggéey bi dugal ci saw ñaq xamal ne sëriñ bi dugal na la ko foo xam ne yàq eggu fa daaw nag damaa waxoon nag loo weex ak loo lewet da nga ñëw ci ndogoy Cheikh Fall yi loolu nag defe naa ne barkeel na ku ñëw fii ci gétt gii di nga xam ne nag noo mën mel ñëw nga fii tey kon loolu mooy dëgg yàlla nañ ko yàgg a fekke jërë ngeen jëf waaw Modou Fall li may wax leen rek la mooy sëriñ seen ndigal bi ne suba la di kum la yëkkati ñetti nag yu noppee màgg sëf ko jëm otoom boole ko dugub ak mat jox ko si yem di xëy borom daaru béré ñu ne déeta waay barki démb mu jëlaat juróom-benni nag joxaat ko si yem di xëy ñu ne waa déeta waay démb mu yëkkati waat juróom-benni nag joxaat ko si yem di xëy tey nag daa boole fukki nag ak ñaari million jox ko si yem di xëy kon li gaa ñi wax naa ku yokkul yaa wàññi waaye xam nga ne Cheikh Fall borom digal mii yokku na te góor a góor Cheikh Fall yaa man dama ni ngërëm mi bari moo waral lii daa liggéeyal doomi Serigne Touba ba nu gërëm ko Cheikh Abdoulaye gërëm na ko Serigne Soye bu gërëm na ko Serigne Saliou gërëm na ko Serigne Moutala gërëm na ko Serigne Mbacke Sono Lo gërëm na ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma gërëm na ko waaye jàmbaaram ji mu dese mu Cheikh Moussa Mouhamad borom nappi ak joxe Cheikh Moussa Mouhamad borom mandu gi Cheikh Moussa Mouhamad borom dal gi Cheikh Moussa Mouhamad borom teggin gi Cheikh Moussa Mouhamad borom yiw gi gërëm na Serigne Cheikh Fall borom digal moo war a may wax gaañi ni leen gerle ku ko déqaloo ku dul sëñ seen digal billahi da nga ca sooy ndax doo ko def ni ko sëñ bi bëggee góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko kenn du moom ku nekk di bàkk sa baay dara ko yaay bàyyi góor ñi waaye saa boo tëddee sab lal njëge naay sa loxo bii di nga xam ne bu ne bàyyi góor ñi Cheikh Fall borom digal moo ko moom dama ne ñu jëlee si ñëpp doomi sëñ seen digal lan loolu la ni bañ a dégg te faaw lañu ko bañ a dégg ku ko bañ a dégg jëfal li mu jëf ma wax la li ma ko wax soo jëfal li mu jëf du ma la wax li ma ko wax ci loolu lay Cheikh Fall góor la gaynde la garmi la bete bete la loo wax ci daayira Secours la bi bisimilah Touba Palen comme ni nga ko waxee rek te woon nañ fi daaw indi wuñ ko teewaat nañ ren si Cheikh Fall borom digal moom xorondom la lu ñëw rek da koy yan yóbbu na ngeen siy démb la fi indi juróom-benni nag tey jii te njëkkoon na koo def tey jii mu indiwaat lu toll nii kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi dolli ko wér mboolem koo xam ne kii rek Baye Fall nga yaa ngi dund maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina waaye ñu ngi sant mboolem koo xam ne kii rek yaa ngi woon ci liggéey bi dugal ci saw ñaq xamal ne sëriñ bi dugal na la ko foo xam ne yàq eggu fa daaw nag damaa waxoon nag loo weex ak loo lewet da nga ñëw ci ndogoy Cheikh Fall yi loolu nag defe naa ne barkeel na ku ñëw fii ci gétt gii di nga xam ne nag noo mën mel ñëw nga fii tey kon loolu mooy dëgg yàlla nañ ko yàgg a fekke jërë ngeen jëf waaw Modou Fall li may wax leen rek la mooy sëriñ seen ndigal bi ne suba la di kum la yëkkati ñetti nag yu noppee màgg sëf ko jëm otoom boole ko dugub ak mat jox ko si yem di xëy borom daaru béré ñu ne déeta waay barki démb mu jëlaat juróom-benni nag joxaat ko si yem di xëy ñu ne waa déeta waay démb mu yëkkati waat juróom-benni nag joxaat ko si yem di xëy tey nag daa boole fukki nag ak ñaari million jox ko si yem di xëy kon li gaa ñi wax naa ku yokkul yaa wàññi waaye xam nga ne Cheikh Fall borom digal mii yokku na te góor a góor Cheikh Fall yaa man dama ni ngërëm mi bari moo waral lii daa liggéeyal doomi Serigne Touba ba nu gërëm ko Cheikh Abdoulaye gërëm na ko Serigne Soye bu gërëm na ko Serigne Saliou gërëm na ko Serigne Moutala gërëm na ko Serigne Mbacke Sono Lo gërëm na ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma gërëm na ko waaye jàmbaaram ji mu dese mu Cheikh Moussa Mouhamad borom nappi ak joxe Cheikh Moussa Mouhamad borom mandu gi Cheikh Moussa Mouhamad borom dal gi Cheikh Moussa Mouhamad borom teggin gi Cheikh Moussa Mouhamad borom yiw gi gërëm na Serigne Cheikh Fall borom digal moo war a may wax gaañi ni leen gerle ku ko déqaloo ku dul sëñ seen digal billahi da nga ca sooy ndax doo ko def ni ko sëñ bi bëggee góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko kenn du moom